déggu leen dara ña yoroon rajo ya yor télé ya yor journaux ya yor site internet ya ñëpp a daw ñëpp a làqatu ñëpp a noppi ñëpp ne tekk ku nekk ngi xaar est-ce que sa tur dina feeñ wala est-ce que sa tur du feeñ seen njaboot yaa ngi leen di daw di leen rocci di leen denc seen biir kër seen néeg yi naan leen noppi leen boo leen seetloo xool leen rek autour de vous avant maa tàmbale ak tey ji ni ngeen ñu dëkk bi ne tekkaar la gisatoo leen de ña yoroon wax ji yëpp kafaar yëpp daw nañ léegi nag lii c'est une très longue histoire dafay normal saa su ne ñu leen di xamal lan moo nekk actualité lan fan développement wu maanaam dossier Adji Sarr Ousmane Sonko yaakaar naa ni comme nu ma leen ko waxee nekkutul problème léegi kenn werantewul ni dossier boobu dara ba dara booloo jeex nekku ci montage la boo xam ni soxna sii di Adji Sarr daf leen fen ci fenum caaxaan am ay chasseur de primes yu ko utiliser jël ko jox ko Mamour Diallo liggéey bi yépp Mamour Diallo ko liggéey Mamour Diallo li ngeen di gis nii ñu deeñi Mamour Diallo da cee bokk parce que moo liggéey lii ba fu ñu jonn yàlla tey nii amul maanaam film bi Mamour Diallo moom la moom mooy investigateur bi moom mooy argentier bi mooy lépp Mamour Diallo ko def moo amoon en ca impôt et domaine moom ak Ousmane Sonko syndicat bu Ousmane Sonko créé woon foofu te Mamour Diallo nekkoon fa moom ak ñoom Amadou Ba ak beneen waajañ tëj ñu créé seeni gang seeni squad di sàcc di rawali di ay terrain ay hectares ñu koy seyal Ousmane Sonko créé foofu syndicat di leen di xeex malversation yi dérive yi et tout Mamour Diallo nag jàppale ko en boobu en bu doy waar donc Mamour Diallo mooy acteur film bi moo financé film bi moo bind film bi ndax ba ñu jëlee moo code bi ci Adji Sarr ci wax bopp koñ moom lañ jël yóbbul ko jox ko Mamour Diallo parce que dégg nañ ni Ousmane Sonko mais salon bu ñuy wax noonu ñi naan Ousmane Sonko ak a bëri ñafa maasew déglu leen ma waxal leen Antoine Diome maasewu na ci salon boobu xam nga man xaw ma soxna si Ndeye Ndiaye parce que tur bi sax dama koy fàtte déjà Ndeye Khady Ndiaye dem leen laaj Ndeye Khady Ndiaye maase na Antoine ñàkk jom moom Ndeye Khady Ndiaye Antoine ñàkk jom ñëw na ci sa salon boobu moom ak jabaram di Dior Diagne ñëw nañ sa kër nga maase leen Ndeye Khady Dior Diagne moo la laaj sa numéro téléphone Dior Diagne Ndeye Khady xam naa xamoo ko sax Dior Diagne jël sa numéro téléphone yóbbu ko di la doxaan audio yooyu nga doon dégg français bu saf boobu noonu kooku Dior Diagne la moo la doon doxaan waaw père nee ma neel Ndeye Khady audio yooyu mu yore woon ca iPhone am ba Dior Diagne moo ko doon doxaan audio Dior Diagne ne ko bu ma la gisee ba léegi sama xel bi mënatul toog sama tànk yi mënatul taxaw dama la nopp dama la bëgg pour tëddee ko parce que Dior Diagne lesbienne la ki ma lay wax naan coiffeuse boobu dagg bopp bi lesbienne la Dior Diagne lesbienne 100% dem leen laaj Ndeye Khady Dior Diagne doxaan na ko audio ci iPhone ba iPhone boobu nag Dior Diagne xaar na ba sonn pour Ndeye Khady tontu ko Ndeye Khady tontuwu ko mu doon loo xam ni catastrophe ci boppu Dior Diagne wax ko Antoine Diome ndax Antoine Diome xam na ni Dior Diagne day am gel Dior Diagne day am gel gwin la lesbienne la Dior Diagne ba ngeen di dégg lesbienne la
doxaan na Ndeye Khady mi ngi foofu Dakaaru yéen a ko gën a jege dem leen laaj ko Dior Diagne doxaan na ko ay audio bu mu xaaree ba sonn jotul Dior Diagne da ko wax carrément Antoine Diome ne ko dama doon doxaan booy bi mais dama ko doon jéem a teg dil nee na yoo da doon jéem a teg Ndeye Khady dil pour mun ko kepp ci fen ya moom Antoine Diome envoyé ay nervi ñu topp Ndeye Khady une semaine Ndeye Khady nervi Antoine Diome yooyu topp nañ la une semaine ca yoonu Kaolack ba ngay dem ci lañ la agressé téléphone boobu mi ngi ci bureau Bassirou Gueye sa téléphone iPhone boobu mi ngi ci bureau Bassirou Gueye nervi yi indi nañ ko pour dindi audio yooyu noonu nervi yu Antoine Diome yi indi nañ sa téléphone iPhone boobu dugg ci système bi dugg ci biir pour dindi audio jabaram jooju di Dior Diagne ca doxaan gam la doon doxaan ci audio yooyu di la làkk français bu diis sax kooku moom mooy Dior Diagne jabaru Antoine Diome di lesbienne di bandi de grand chemin di pégar sa téléphone iPhone 6 xaw ma par ma jaaruma ay 6 etc sa téléphone iPhone bi ma nga ca bureau Bassirou Gueye xaw ma nag ba xam mujj ngaa jël lépp enregistré ko war a waaye ma ngi ci ma nga ca taabalu Bassirou bu ñu dindee sa audio yooyu moom la doon doxaanee la ma wax moom chaque jour nee naa leen li ma leen di wax ñamay waxal ñi ngi dund te ba ma koy wax ba léegi kenn ci ñi may wax tontuwuma tekk lañ def tekk wallahi la azim ndax dama koy bennal mu leer nañ Dior Diagne ba mu jëlee sa numéro téléphone mooy ba mu ñëwee di maase wu moom ak jëkkëram mais xam naa ni doo suivre xamoo Ndeye Khady yow xamoo kuy Dior Diagne xamoo kuy Antoine Diome ñëw nañ foofu maase wu nga maase leen ñoom ñaar ñoo ànd bala Dior Diagne di laaj sa numéro envoyé la ay audio WhatsApp di la doxaan naan la bu mu la gisee ba léegi nekkatul nit tànk yi mënatul taxaw moom la buñ la agressé téléphone boobu noonu ci ñoom la fanaan ba ñu agressé sa téléphone ci yoonu Kaolack ba ngay dem Kaolack ñoom ñoo la agressé ay nervi Antoine Diome ñoo la agressé topp nañ la une semaine te yëgoo ko une semaine ba nga demee ci yoonu Kaolack ba ci lañ la agressé nangu iPhone boobu du ay agresseur de ay nervi Antoine Diome la indi nañ ko teg ko ci loxo Antoine Diome dindi audio yi jabaram bi lam la audio di la doxaan lépp la ñu effacé ba mu set jël leneen la jox ko Bassirou Gueye ma nga ca taabalam ñu avancé yow Ndeye Khady loué nga salon sa kër googu nga loué woon demoon nga ba contrat bi jeex nga renouveler contrat bi 2 ans mu bees tàq contrat bu bees tàq borom kër gi Amérique la ne day garder ay xale ki moom kër gi loué wu la ko de Pa Omar Diop moo la ko loué benn handicapé bu tudd Pa Omar Diop handicapé moo la ko loué borom kër gi Amérique lay ne di garder ay xale yu ndaw yi xale comme nga jël sa doom war a dem liggéeyi wala nga war a dem fooy dem rek nga jël sa doom jox ko mère boobu noonu mère bi di ko garder depuis corona bi bu mu amee ba léegi doxatul kenn indetul doomam xale yi jaxasootuñ ñëpp des nañ ci kër ga léegi nag Pa Omar Diop moo la ko loué 2 ans yi bees tàq ba mu la ko loué ñu def lu ñuy def gouvernement bi waxoon naa leen buggul dellu pour def maanaam daycare la tudd kon kooku borom kër gi daycare lay def babysitter
léegi ci corona bi dafa amoon problème mu xaalis problème de liquidité problème d'argent moo tax ba nga ko waxee ne ko da nga bëgg a renouveler kër gi daf la ko renouveler 2 ans contrat bi mu def 3 jours mu accéléré la ne la jëlal say bagage te génn damaa soxla sama kër nday xadi déglu ma bu baax mu ne la jëlal sa bagage nga génn maa soxla sama kër Omar Diop boobu di handicapé nga xam moom la dénk kër gi ñëw ne la jëlal say bagage nga dem ma ñi nga jotoon nag xaalis bu bari bu gouvernement bi teg seen table ñoom gouvernement bi ñoo ne ñu dàq la ci kër gi ñu dàq la ci kër gi ndey xadi laajte nga fa sa buntu am na buntu bu nga fa jënd buntu bu diis sax buntu yooyu buntu yi yow yaa ko changé woon buntu yu diis yoo xam ne ay buntu yu wow sax buntu yu dëgër sax yu sécuritaire yu wow joxuñu la ko de ardoise ba yaa ko jënd yi bees tàq yii 300 000 yii 250 000 yaa ko jënd joxuñu la ko waaye ndey xadi kër ga daane nañ ko ndeysaan kër ga daane nañ ko xam naa yëgoo ko R+1 la léegi R+1 ña ngi koy yëkkati nguur gee ko koy tabaxal trace yi lay effacé képp kenn mënul dugg ci kër googu ne nit mën na fa violer nit procureur musu fa teg tànk doyen des juges musu fa teg tànk ñoom ñoo ne maire bi jëlal sa kër ñu financé la ñu changé ko changé nañ kër gi dem leen ci kër ga nday xadi demal ca kër ga doo ko xàmmee R+1 la nday xadi demal ca kër ga R+1 lañ toll étage lay doon maire ba amul dara gouvernement bi jox na ko wax xaalis bu weex tal changé nañ kër ga yépp yow boo duggee ci kër ga doo ko xàmmeeti ña ngi koy tabax commune sax ba doxantul boo gisul loolu woo ma ne ma moo laa yaa mun a fen moo laa del wax dëgg dem leen xooli kër ga gouvernement ba ay millions lañ teg ci loxoy borom kër gi ne ko changé ko nu mu gën a gaawee na R+1 la changé nañ lépp bu fa ndey xadi demee réer xam nga lu waral loolu waxoon naa leen ni weñ sax buy naaw nga nekk néegu ndey xadi ak si salon bi fi ñuy defee massage bi weñ sax bu yëngoo da nga koy yëg nee naa leen 1m12 la 1m12 dañ ko natt dañoo dem natt ji ko 1m12 xanaa loolu yomb na natt nañ ko 1m12 weñ bu ne fa yëg ko te jëkkëru ndey xadi mi ngi foofu ñoom renseignements généraux yi may wax nii seen bagage yi ma yor nii indil nañ leen ko kon xam nañ ni fii mënuñ viol amu fi ñoom xam nañ ko de xam nañ ni fii viol amu fi xam nañ ni fii nit ñi ma fi ñëw naan day def retour au lieu du crime nan day def jéem a sax def constat bu koy def di dee ñu xam ni nag fii kuñ fi indiwaat mooy lii moom saltal na rëcc ñu ne xaaral ñu effacé ko dàq ndey xadi joxuñu ko lu mu tëdd buntu bu mu fa changé joxuñu ko ardoise yi mu fa changé ñu dàq ko fay borom kër gi xaalis bu bëri mu daane kër gi changé ko léegi R+1 la te ñu ngi koy yéegal nag te ñu ngi koy yéegal ci moment bi nga xam ni borom kër ga daf demoon na bay bëgg a jaay kër ga ndax léegi day keer amatul xaalis ndax corona bi ñu effacé trace bi ba mu set moo tax man leen ku dem ci kër googu doo fa fekk dara sans préavis 2 ans à 3 jours dafa signé 2 ans le signé musul manqué le mois 2 ans le signé 3 jours la ci teg gaa yi jëlee ko fa 3 jours 1 2 3 du 4 du 5 3 jours dana signé rek comme mu signé lundi mardi mercredi jeudi ñu la ko jëlee say bagages mu ne maire bi ne ko loué-wu-ma la ko séquma ak yow wax karek téléphone bi ni la ko defee loué-wu-ma la ko séquma ak yow wax karek dama wax ak ku la ko loué ci la demee ci Omar Diop paa bi koy loué mu ne ko génnal moment boobu gouvernement bi def pression ñu ne ko amul dara lu ñuy amul contrat amul dara ne ko génnal jëlal say bagage nga dem ñu jël seen bagage génn ba ñuy ñëw di jël si seen porte yeeg lañ fa defoon nga xam ne dafa cher luñ ko def na leen doo leen laal dara kon bu fekkee ab kii Pa Omar Diop handicap
moom moo leen di tere ngeen jël seen yëf xam ngeen du moom nguur a nekk ci ginnaawam ñooy tabax kër googu ab Macky Sall mooy tabax kër googu noonu borom kër gi mi ngi Amérique toog Macky Sall moo koy tabaxal lépp mun na ko defar R+5 wala instant R+1 lañ toll pareeguñu donc effacé nañ lieu du crime bi ba ma set wecc mi ngi mel ni ñu jël paaka jam la ci nga dee ñu jël ko ne borom paaka bi la abaloon paaka dama nga jël sa paaka boo borom paaka bi jël paaka am commencé dagg ay soble moom nekk marché di dagg ay soble wala nekk këram ci waañam di dagg ay soble paaka boo xam ni yow yaa ko abaloon kooku jam ci kooku après gouvernement bi wala police wala ñiy def enquête ne la jëlal sa paaka yow kaay jël sa paaka nga jël sa paaka dem raxas deret bi di ci dagg say soble di ci dagg say laaj di ci dagg say et cetera nii la demee donc kër googu changé na kër googu nag dafa amoon ay caméra waaye gis nga Ndeye Khady ba mu nekkee hôpital bañ ko joxoon poison ba mu dem ci hôpital ba jëkkër ji di Ibrahima Coulibaly dem na seeti ji ko Adji Sarr woo Sidi Mouhamed Mbaye ne ko kër gi man rek maa fi nekk Aïssata Ba mi ngi woon ci biir néeg bi di nalaw Sidi Mouhamed Mbaye fa lay yendu moo yàq caméra yi boo leen branché seen caméra yi day yuuxu bu metti sax comme ay nit bu yuuxu Sidi Mouhamed Mbaye moo yàq caméra yi seen digg kër googu Sidi Mouhamed Mbaye jaabante na fa plus de 57 fois seen biir kër googu woo na Adji Sarr 594 fois 500 réquisition bi 594 fois la woo Adji Sarr moom Sidi Mouhamed Mbaye 594 fois réquisition bi la woo Adji Sarr ci numéro WhatsApp astafurlah orange am ci numéro orange 594 fois imaginez leen loolu bokkul ak nag lim ko doon woo ci WhatsApp vidéo di gis kër gi Sidi Mouhamed Mbaye avant dugg ci kër gi gis na lépp chaque jour mu woo Adji Sarr WhatsApp nii di ko xool nii di ko xool 57 fois dugg na fa 57 fois dugg génn bokkul ak lim ko woo téléphone ak vidéo WhatsApp ci vidéo WhatsApp bi la woote ba dajeeg ndaw soosu di Aïssata Ba mu ne ko passe ma Aïssata Ba boobu Sidi Mouhamed Mbaye mi ngi lijjanti pour dox ci kër gi mu ne ko passe ma Aïssata Ba ci la ko ne maman Aïssata Ba ne ko yow foo ma xamee mu ne ko ci Adji Sarr laa la xamee maman la ko wax Aïssata Ba maman lañ koy woowee mu ne ko maman mu ne ko foo ma xamee mu ne ko chaque jour ma woo Adji xam nga vidéo après ci la ma ne ko keekal la ci la ma waxee Sidi Mouhamed Mbaye moo yàq seen caméra yooyu yëpp Sidi Mouhamed Mbaye moo ko yàq effacé ko ba mu set trace yëpp la effacé te amoon na ay caméra moo yàq caméra yi ci kër googu la doon yendu buñ la joxee poison bi chaque jour sa jëkkër dem hôpital Albert Royer ca Fann Sidi Mouhamed Mbaye ñëw chaque jour saa yoo génnee sa jëkkër Ibrahima Coulibaly saa yu génnee 5 minutes Sidi Mouhamed Mbaye yegsi nekk ci kër ga fa lay yendu fu ko neex dugg fu ko neex sa kër Sidi Mouhamed Mbaye day gëmm di nettali sa lépp ak a xam sa kër dia illa sa kër la doon yendu toute la journée mun na fa xam nga ngay ñun ni ñu wax naan nit bu mën a dox mu ne ko boo may wër fekk ma sa kër ku mun a taxawaalu nga ne ko boo may wër fekk ma sa kër c'est-à-dire day taxawaalu ji yow nga ñëw këram toog fa di taxawaalu ndax du ñëw mukk këram moment boobu nag ñoom jox nañ ko poison bi mi ngi hôpital jëkkëram di fa dem boobu Sidi Mouhamed Mbaye mu ci kër ga la dëkk ca kër ga lépp moo yàq caméra yi ba ngay gisee caméra yi boo branché day yuuxu
kër Ndey Xadi fa la dëkk fa la salon ba ne am beneen néeg bu mu jàkkaarloo fa la doomam nekk ak ñaari xale yu jigéen yi Aïssata Ba ak Adji Sarr chambre salon 2 chambres salon la 2 chambres salon douche intérieure 2 chambres salon douche intérieure escalier nga yéeg ci kaw terrasse daane nañ lépp loolu amatu fa daane nañ lépp gouvernement bi raxas na ko ba mu set ba yéegal ko R+1 ma ngi koy tabax di wéy kon nag jàpp leen ni jabaru Antoine Diome doxaan na Ndey Xadi ci ay audio WhatsApp agressé nañ ko nangu nañ téléphone boobu mi ngi ci table procureur effacé nañ audio yooyu noonu audio yooyu mu ko yónnee woon Mamour Diallo jël na Adji Sarr ca Sweet Beauté jël si na ko fa plus de 7 fois Mamour Diallo ñëw na Sweet Beauté ak otoom gaare jël si Adji Sarr 7 fois Antoine Diome ñëw na buntu kër Ndey Xadi jël si fa Adji Sarr benn yoon bokkul ak bu maase de ñëw na fa ak jabaram maasewu ñëwaat na fa jël si Adji Sarr ci otoom moom seen ministre de l'intérieur ba ñuy tëgg seen dil ñëw na ba ci buntu kër Ndey Xadi jël si fa Adji Sarr moom Lénine ñëw na ca buntu kër ga jël si fa Adji Sarr ñu ma déglu leen de Mamour Diallo ñëw na ci buntu kër googu jël si fa 7 fois Adji Sarr Lénine ñëw na ci buntu kër googu noonu salon ba jël si fa benn yoon Adji Sarr moom Antoine ñàkk jom ñëw na ci buntu kër ga jël si fa benn yoon Adji Sarr chaque jour 4x4 vitre teintée ña nga ca biir te ñoom mënuñu ko dindi de da ngay seetaan de dangay pale da yëngatu de te dana leen wax lu tax donc loolu yaakaar naa ne Ndey Xadi war na ko wax capitaine Touré waxoon naa leen nit ci enquête yi ne leen capitaine Touré def na fa liggéey bu doy waar capitaine Touré jël na Adji Sarr jël Aïssata Ba confrontation teg leen fa ñuy wax di xëccoo di xuloo mais nag moom Aïssata Ba moo dominé woon Adji Sarr ca interrogation ba ca bu mu leen jàkkaarloowee moom Aïssata Ba te Adji Sarr Aïssata Ba moo ko dominé moom capitaine Touré ne nii jël téléphone bi woo bureau bu mu takkalool wax ak moom jóg teg téléphone bi noonu coupé wu ko ci table bi def nii dugg ci beneen bureau bi ñoom ñaar ñooy déglu Adji Sarr ne ko en séeréer noppil waroo wax boo noppee après dinaa la jox 500 000 la du 100 000 500 000 audio bi boobu capitaine Touré dem na ci beneen bureau bi ñuy enregistré bàyyi leen foofu ñoom ñaar ñuy déglu di enregistré mi ngi yor audio yooyu ñuy enregistré Adji Sarr ak Aïssata Ba Adji Sarr ne ko noppil bul wax bu ñu génnee dinaa la jox 500 000 du 100 000 du 200 000 du 300 000 500 000 la ko proposé en séeréer la ko làkk audio yaa ngi fi en séeréer audio yi nag mi ngi ci table ba fa may jëlee source ba audio yaa nga fa 500 000 en séeréer làkk ko wolof làkk ko bambara séeréer la ko làkk noppil bu ñu génnee naa la jox 500 000 kenn am na ko muy capitaine Touré mu am yi ak tamit ki toogoon bureau ak capitaine Touré ñuy déglu am na audio yi te dégg na ko ci noppam Adji Sarr nag wax naa leen ko ba mu ñëwee lu doy waar Adji Sarr ba mu ñëwee di déposer plainte am Adji Sarr mais Adji Sarr foofu fa la njëkk a daanu xam ngeen kañ la capitaine Touré xam ni lii ay foo la mooy Adji Sarr ba mu ñëwee di déposer plainte bi boobu coiffeuse bi
waxoon naa la ngeen dem immeuble Orca ci suuf kooku di dagg bopp bi yor taat yu rëy ñuul gelu jabaru Antoine Diome maanaam gelu Dior Diagne ñoom ñaar xamu ku ciy góor ku ciy jigéen dañuy baaramante rek ba baal leen ma mi ngi fa woon ak Sidi Mohamed Mbaye capitaine Touré dafa jàkkaarloog Adji Sarr ne ko da ngay déposer plainte mu ne ko waaw dañ la violé waaw dañ la violé mu commencé di ko interroger ku la violé mais Ousmane Sonko nu la violé dafa dugal loxoom après mu def ma nii après mu sa waay tuur ko ay kii rek Adji Sarr tiit chef mën naa laa laaj est-ce que lii du ma indil problème tiit laa wax tiit est-ce que lii du ma indil problème mu ne ko mais nan la mën a indilee problème ngay déposer nan la nit di déposer plainte di am problème kala def kay kala violé moo am problème mais yow man daal damay laajte rek est-ce que du ma indil problème xaaral ma ñëw ci la jógee wàcc ci suuf gis Sidi Mohamed Mbaye ak jigéen ji ma leen wax coiffeuse bi di def à la garçon ñooñu briefing ko encore bul tiit non dara nee ko moo la violé boobu la capitaine Touré jóg dem gis di Abdou Meng na ko lii ay caaxaan la première fois ba ñu waxee dañ leen violé le même jour la capitaine Touré jóg boobu wàcc na génn ci suuf gis fa coiffeuse ba ak Sidi Mohamed Mbaye ne leen damaa ragal tiit xamul police xamul ay gendarmerie toog ñu jàkkaarloog yow di enquête dafa tiit jigéen boobu nga xam ne bandi la ak Sidi Mohamed Mbaye moom taafat la may jigéen ji bandi la ñoom ñoo ko remonté la morale boobu la moment bu mu wàccee boobu capitaine Touré fëgg na buntu Abdou Meng commandant bi ne ko caaxaan la ay caaxaan la mu ne ko mu ne ko waaw ay caaxaani kese la ay caaxaani kese foofu la wax ji waroon jeex Adji Sarr nag nangu woon yéegaat ci lañ jël téléphone bi woo Mamour Diallo mu ne leen jox ma Adji Sarr déglu leen waxu Mamour Diallo yi boo bàyyee ma ray la dama lay ray yaa ngi may dégg dama lay ray nii la ko Mamour Diallo wax waxul leneen boo reculer dama lay ray xam nga ray Adji Sarr mu ne dama lay ray yaa ngi may dégg lu ma la ok nag karaj téléphone bi ca biir réunion boobu ñu def ci suuf nga xam ne Adji Sarr dafa doon désister daw boobu noonu Mamour Diallo woo na Adji Sarr menacé ko de mort que ça c'est clair boobu capitaine Touré wax ne que lii caaxaan yi kese donc Adji Sarr jaxasoo après ci la yéegaat ñu enquête ko mu expliqué mais ak tiitaange bu doy waar fa lañ jëlee Sidi Mohamed Mbaye fa lañ ko jëlee après woo nañ ko voilà parce que Sidi Mohamed Mbaye benn erreur la def Adji Sarr bu muy indi plainte bi dafa ànd ak Sidi Mohamed Mbaye ba bureau laa la wax de capitaine Touré ba bureau capitaine Touré waxu ko dara mu interroger Adji Sarr di wàcc di ñëw moom xam na ni kon Sidi Mohamed Mbaye moo nekk ci suuf moom gisul sax à la garçon bi nag gisu ko de mu pare ci Adji Sarr Sidi Mohamed Mbaye laaj na Adji Sarr ne ko yow loo bokk ak kii mu ne ko kii dañoo xamante foofu ñuy fréquenté moom mooy buntu kër madame Tall lañ xamante mu ne ko d'accord mu bind ko mu woo Sidi Mohamed Mbaye ne ko ñu ne ko foo xamee Adji Sarr mu ne ko sama benn gelu copain la déglu leen de version yi mu ne ko sama benn gelu copain la moom capitaine Touré dafa interroger Sidi Mohamed Mbaye ne ko noo xamee kii mu ne ko sama benn gelu copain la te Adji Sarr nee na xaritam la bu mu xamee ci buntu magasin wu madame Tall ñaari version yu différente ci la nag loolu mooy première question bu mu laajee Sidi Mohamed Mbaye
donc ñi dem ba ci biir Sidi Mouhamed Mbaye père fa père yi tàng moo fa njëkk a yàq moo njëkk a wane ni affaire bi kalaate na moom moo ko yàq foofu moom soriwul sax moom moo ko fa yàq Sidi Mouhamed Mbaye donc wax naa leen nit ni gis naa leen ngeen di reetaan ma ne leen Baye Fall boobu yéen xamu leen Baye Fall boobu ma naan ay ngeen dagg vidéo laa ilaha illallah Seydina mu jàmmala ñëw ci salon de massage bi boobu gaa yaa nga fa mu ñëw ak laa ilaha illallah yor kii ndeysaan Ndeye Khady sarax ko Ndeye Khady sarax na ko dem la laaj Ndeye Khady sarax na Baye Fall bi waxoon naa ne Baye Fall bi du egg yooyu la sant Njaay jaata Njaay yëndu kër gi yëpp jàng lépp loolu foofu ma de des fois dina wax mu xaw a reetaan lu mais man damay sànni chaque jour sama message ku yem ci reetaan nga yow la intéressé mais message laay sànni comme l'homme sénégalensis est émotionnel j'utilise l'émotion pour faire passer véhiculer mes messages laa ilaha illallah googu yëndu kër gi yëpp jàng ko Ndeye Khady sarax na ko dem leen laaj ko sarax na ko mu dem jour bu ñuy ne dañuy jël si Ndeye Khady nga xam ni procureur mi ngi woote di accélérer pour ñu buddi Ndeye Khady ci hôpital ba pour yóbbu ko garde à vue ca Fann Baye Fall baa nga fa Ndeye Khady Baye Fall baa nga woon ca hôpital ba Ndeye Khady nag yàlla da koo may ci la gis Baye Fall bi fekk boobu ñu ngi téye Ndeye Khady bu ko pamtee bu mu te rek ne Baye Fall bi taxaw xam nga yàlla dafa yéeme mu saaga Baye Fall bi saaga ndey nangam taan ndeyam waaye duñ bàyyi xale bu ñuy pamte nii waaye lii mbaa jàmm la xanaa rek Baye Fall bi ne xanaa du Ousmane Sonko la ñuy wër lu ci yoonu ndaw xale bi ndaw bii nii la ko Baye Fall bi waxee da ko xanaa du Ousmane Sonko la ñuy wër ndeyam yokk na ci ndeyam de baal leen ma nag may wax yar parce que mag yëpp a ngi dégg kilifa yëpp a ngi dégg dama bëgg rek transmettre wax ci def na lu ay duñ bàyyi xale bu ndaw bi ñuy pamtee ah kii lu mu ci Baye Fall ba de ma nga ci hôpital Albert Royer xanaa du Ousmane Sonko la ñuy wër ndaay rek moom Ndeye Khady rek am xel bu ko ne kii du Baye Fall boobu Ndeye Khady jege Baye Fall bi ne ko waaw yow xam ne naa la de yow nekkoon sa ñëwoon sama kër saraxu Baye Fall bi ne ko waaw kaay noppi teg ko Ndeye Khady ne ko man damaa bëgg a jommi wala mu ne ko dalal waaw yow man sama kër nga ñëwaat fii mu ne ko xaaral ne tak génne téléphone am ne ko tak génneel ko numéro téléphone Ndeye Khady salon ba fixe ne ko lii di sa numéro téléphone fixe sa kër Ndeye Khady ne laa ilaha illallah mu ne ko xaaral bul yuuxu nànk suturaal ma ne tak téléphone bi génne numéro téléphone Ndeye Khady ne lii du sa numéro téléphone Ndeye Khady ne ko waaw Ndeye Khady bëgg yuuxu mu ne suturaal ma rek jëlaat këll laa ilaha illallah dem leen laaj Ndeye Khady ñamay wax nee naa la ñi ngi dund lu ci dul dëgg ngeen dem kooku ne leen audio sax ne moo laa waxul dëgg kooku rek ma bàyyi live yi de man werantewuma kenn boojo tout tànk ak yooyu dama ne document bi laa ne rajax ci taabulu Macky Sall yónnee na nag ndax naa leen ko wax Macky Sall bërki démb yónni na ñu bëri te dinaa leen ci wax ñoo xam ne pour ñu ñëw enquête pour xam kan moo ma jox këyit bi man ay chiffres laa leen di wax ay mètres ay milieux lépp laa leen di wax pour muy clair donc boo leen ci bàyyi xel rek noté leen Ndeye Khady ngi dund dem leen laaj ko Baye Fall ba ci la ko wane numéro fixe këram salon de massage ba daf ko toogloo won ko ne ko rek li du sa numéro mu ne ko waaw mu ne ko dal suturaal ma ne wër dem yoonam mais Ndeye Khady wax na ko ba ñuy commencé di créer moom capitaine Touré mais Ndeye Khady ñëw na leen wax leen Baye Fall ba wax na leen Baye Fall ba mais dama leen wax Baye Fall ba ngeen di ree fay xamu leen ni sax Baye Fall ba am na ci fil nee naa leen raxas guddi gaare oto buntu kër Ndeye Khady di raxas guddi gi di raxas nii
mais nag am na ku ñuy way nii bu kii di way Wally Seck di way Fefti da ngeen ko xam Fefti xaw ma Fefti parce que man moom du ma déglu mbalax ak yooyu xaw ma ci dara da ngeen xam Wally Seck ku muy way ku tudd Fefti kooku woo na Ndeye Khady nee na ko yow sa koñ bi tàng na de boobu dara amagul li ma leen di wax yëpp ci 17 jours bi la 17 les fameux 17 jours ne Ndeye Khady waaw sa koñ bi tàng na de 50 woo na Ndeye Khady ne ko yow sa koñ bi xanaa gisoo lu fi xew Ndeye Khady ne ko lan la mu ne ko yaay kaw sa koñ bee ngi fees dell ak ay renseignements généraux sa koñ baa ngi fees dell ak ay civil mi ngi xeeñ xanaa yow président yi ñëw tey maase wu Amadou Gueye 50 gis na leen romb na ko gis leen ñëpp gaa yi Baye Fall baag raxaskatu oto baag lépp a nga fa wut ci 17 jours yi laa leen di wax de billaay wallaay foofa tàngoon ñëpp jaabante nañ fa Lénine jaabante na fa lu mu tëdd Mamour Diallo jaabante na fa Antoine Diome jaabante na fa jabaram jaabante na fa autorité yëpp de la république jaabante nañ fa ndeysaan bu mu wooyee Fifty bu mu ko wooyee wax ko xamul sax boobu gaa yaa nga fa di ko lijjanti dugal naa beneen tur 50 dem leen jàpp ko 50 xaw ma kuy kooku nag xam naa ne daal paa bi nee na ma neel lu mu tudd Wally Seck da koy way ma ne Wally Seck da koy way 50 donc kooku woo nag di wax naan ko sa koñ bi fees na tepp ak gars yi moom boobu xamul sax lu xew ma ne ko yow ka saalum nga xamoo sax sama mbokk yi xamoo sax lu xew ki sant seen maam seen la tudd mooy doomu ndayu Adji Sarr ba suñu jonn yàlla tey mi ngi gis Adji Sarr maam seen mooy borom néeg ba en face Sogabek Grand Yoff borom néeg ba en face Sogabek Grand Yoff kooku mi ngi tudd maam seen di doomu ndayu Adji Sarr moom rek mooy gis Adji Sarr matin midi soir saa yu ko neexee ndax ñoom ñoo newoon ca caaxaan ca taxawaalu ci mbedd yi xamante nañ ay doomu nday lañ ay ñu ci peccor ko lañ Baye Fall ba de mi nga sol mbaxana ba def ko nii xoolal moom nii lay def mbaxana bi Ndeye Khady Baye Fall bi gisoo ko nu muy def mbaxana bi nii lay def la ilaha illallah muhammadu rasulullah nii lay def mbaxana bi wengal ko foo ko gis mi ngi wengal mbaxana foo ko gis mi ngi wengal mbaxana ba Ndeye Khady kooku dañ ko yónni de Ndeye Khady kooku lañ yónni mais bu muy yuuxu ci hôpital bi tayu ko yàlla ji moo ko wax loo lam la woon noonu tayu ko de yàlla jee ko wax loo de yàlla ji dafa dugg ci bagage yi ba fes tepp te xamu leen maam seen ñëw na ci salon ba tay Adji Sarr jigéen yi ñuy teg seen bopp yi cheveux naturel xam nga dañ koy ñaw maam seen day ñaw cheveux naturel maam seen bu Adji Sarr day ñaw cheveux naturel Adji Sarr cheveux naturel yam doon teg maam seen ko doon ñawal toll na fi benn jamono Adji Sarr ne ko Adji Sarr génn ak cheveux naturel am ndeysaan Ndeye Khady ne ko yow aji kan moo la tegal sa cheveux naturel yi mu ne ko maam seen moom mooy ñawal cheveux naturel bon maam seen man de war na ma ñaw am na sama xarit yoo xam ni dañoo soxla cheveux naturel yi man dama bëggoon mu ñawal ma ko ma yónnee leen ko yi jàng waxtaan boobu yor nañ ko bu fa maam seen ñëwee di ñaw ay cheveux naturel ba Adji Sarr wax la mu ne la maam seen la yor nañ ko Ndeye Khady yor nañ sa waxtaan boobu ba nga naan ay da pour mu ñawal la nga jox ko sa xarit yi nga yónnee ko sa xarit yi nga xam dañ ko soxla xam nga yow da ngay muuru yow kenn du gis sa karaw gi Ndeye Khady yow kenn du gis sa karaw gi da ngay muuru des fois nga musóoru yow ñun xamuñu lu nekk sa biir karaw gi gars yi wër nañ ba sonn sa karaw gi yow sa karaw gi ñu jaaxaloon sa karaw gi yow dañ lay yuñ ñëw yëpp da ngaa muur sa karaw gi macha allah loolu moom rafet na trop ñoom nee nañ xool nañ ñii naan périg a nekk ci biir ñii mais mënuñu la agressé mais ñoom ñi ngi doon hésité mu toog nañ lu yàgg di xool ba xam yow périg la wala sa karaw la wala nga watu mais daal mayoo leen dara enquête yi ba bu muy jeex kenn xamul sa karaw gi kenn xamul kër la kenn xamul rasta la kenn xamul tent la kenn xamu ko loolu moom jaaxal nañu loolu mooy interrogation bu ngand boo xam ne kenn xamu ko
kenn gars yi indi nañ lépp rapport yëpp amul loolu macha allah. ma ne la Baye Fall bi fekk na la Albert Royer ba muy saaga ndey donc loolu wax naa la ko wax naa la 50 koñ bi yëpp ay civil la Antoine Diome leen yónni woon léegi nag am nañ koy waxee wax naa Dior Diagne et Antoine maase wu nañ ci salon ba Dior Diagne doxaan fa Ndeye Khady di ko envoyé audio ci lañ agressé téléphone am bi Mahmoud Saleh jie liggéey Mahmoud Saleh moo naroon sànq Ousmane Sonko mais beneen piège bu Ousmane Sonko tëb mais Ousmane Sonko du nit de man xaw ma lan la xaw ma lu dafa rax xaw ma mais du ko doy waar la Mahmoud Saleh daa jël téléphone am gars yi dañoo dóor plan yi mu dëgër këcc xam nga di ay ADN mu coon ñu lépp def nañ ko mu coon Mahmoud Saleh jël téléphone am xool ci entourage Staline ci entourage Ousmane Sonko ku jege Ousmane Sonko bras droit foo fekk Ousmane Sonko fekk ko fa mu ne ko bugguma wax turam nag parce que damay bañ indi problème ne ko tër allo ne ko woy ça va neen def ça va man la Mahmoud Saleh directeur cabinet Macky Sall dama bëggoon comme dëkk baa ngi tàkk coow li bari na et tout ñu toog ci table négocier waxtaan suñu biir parce que tamit moo gën ay histoire politique waru mun a xaajale réew mi nañ toog waxtaan ngeen ñëw ñu waxtaan juboo sottante xalaat cey boo demoon yow nga dem di ko wax Ousmane Sonko naan ko nañ dem kooku bu ko Ousmane Sonko toppoon rek yàqu naa gars yi miine woon nañ fa ba mu rafet ay micro lañ def partout dañ ko doon enregistré tëll génn ko ne Ousmane Sonko ñëw na fii di négociation ñëw na fii mais waa ji dafa ñëw c'est très bien bu leen wax turam tamit quoi bëgguma sax liir bu leen wax turam parce que dañuy toppaate man fekkuma bu ngeen di plan man maa ngi à des centaines de milliers de kilomètres di leen wax loo xam ni yéenay ñëw di approuvé am na ku ñëw approuvé léegi tur ba man du ma wax de dama ne yéen a nekk Sénégal di dund ma leen koy raconté déglu leen rek plan bi laa lay wax ki mu woo intéressé wul plan bi mu leen doon tegal gis nga bureau ba defaroon nañ ko ba mu ne cocc dóor ci ay micro partout ba ci table bi bu mu Ousmane Sonko chaise bu mu doon toog ci suuf am na micro ci suuf comme nga toog nii nu ma toog ci lal bi ci suuf am na micro wallahi la asim mu ne Ousmane Sonko niñ ñëw négocier waxtaan suñu biir c'est le Sénégal xam nga moo gën ñii di dee fii dëkk bi di tàkk sa waaye dem wax ko Ousmane Sonko ne ko wéy foog ñu dem waxtaan yi xam nga moo gën dëkk bi Ousmane Sonko ne ko mukk xalaatuma ko tey xalaatuma ko suba xalaatuma ginnaaw suba man waa léegi yéen doole ma wax kan mooy déy Ousmane Sonko Mahmoud Saleh moo ko lalal dil bu set wecc da ko doon lekk foofu lañ doon lekkee Ousmane Sonko dóor ci miine ko dóor ko ci kaso ba ne dafa ñëwoon pour négociation loolu day jaxase xelu dëkk bi yëpp la doon jaxase parce que loolu dañ naan Ousmane Sonko lañ jàpp pale mu dem fa di négocier te waxoon nañ moo violé xale bi waaw mi ngi dem na fa di négocier kuy négocier kay moom mooy dangaa tooñ waaye kuñ tooñ doo négocier mais suñu borom subhanahu wa taala xaw ma lu mu dee ci gémmiñ ñu nopp Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko bañ te bu doon xaritam boobu mu dem de parce que xaritam bi nee woon nañ ko nañ dem donc xaritam bi ne woon na ko nañ dem loolu rek day prouver ni encore une fois yàlla bokk na ci xeex bii yàlla sauvé na lu bëri Ousmane Sonko piège boobu mu ko tàndroon pour négocier waxtaan heureusement jaarale ko ci entourage Ousmane Sonko heureusement réussir na ko alhamdulilah ma leen di wax tamit ne leen ma jox leen numéro téléphone bi Mathiam doon coordonné lépp Sidi Mohamed Mbaye day ñibbi si Sénégal fin de semaine bii wala début semaine prochaine Sidi Mohamed Mbaye day ñibbi si Sénégal pression bi doy na waar de merci gars yi nekk Amérique Sidi Mohamed Mbaye dina ñibbi si Sénégal ci fin de semaine bii wala début semaine bi incha allah
balaa boobu dinaa leen teel a wax même bu dee damay def live wax leen jour bi ne daw leen aéroport Sidi Mouhamed Mbaye day ñëw passeport diplomatique la yor passeport diplomatique déglu leen de Sidi Mouhamed Mbaye day ñibbi si waat pression ba doy na waar waaye passeport diplomatique la yor diplomate la te chômeur la nag amul xëy amul gont jàngul français toogul ci table banc jàng na nag alxuraan macha allah ma nga Amérique waxoon naa leen ko léegi wax naa leen ni dina ñëw cette semaine fin de semaine ou début de semaine Sidi Mouhamed Mbaye pression ba ngeen def doy na waar gars yi daw nañ nee nañ ko ñibbisil passeport diplomatique la yor dina ñëw te dinañ ko interroger te waxoon naa leen benn affaire ne leen du ma ne nag lu ma waxul rek warul am wala war a day am waaye nee naa leen dalal leen seen xel Ousmane Sonko kenn du ko tëj dara ci dara Ousmane Sonko du musa dugg kaso dalal leen seen xel encore une fois Ousmane Sonko du musa dugg kaso deuxième fois dalal leen seen xel Ousmane Sonko programme palais amul fu ñu wax ne Ousmane Sonko dina dugg kaso amu ci moo tax bu ma leen gisee ngeen oui dinañ ko mbaa duñ ko jàpp ba c'est bien rafet na day wane ne amour parce que ñoom la ñoom ñooy sonde jàpp ñu ko de dañuy sonde ba xam est-ce que xal doomu taal ga taaloon ba léegi mi ngi taal loolu rek la ñuy xool dañuy xool est-ce que tàngoor ga newoon ci xolu jaam ya ma nga fa ba léegi loolu ballon de sonde la ñoom ñooy joué ci yéen seen mentalité naa pou ay ma gis ko ba dina ko jàpp non génn leen révolte doy taxaw leen indignation ñoom la dañ leen di manipuler di leen foowee wallahi la azim dañ leen di manipuler di leen foowee mais xalaatiñ ko jàpp bokkul ci programme bi dama leen di wax agenda palais jàppuñu ko moo tax dégg naa gars yi na waaye dañ koy jàppal duñ ko jàpp ñu ne laaj leen moolaa bi ñëemal leen duñ ko jàpp dem leen nalaw yi dem leen noppaliku ci man ma leen gisee yi kii c'est vrai amour la bokkul ci programme bi Ousmane Sonko waxaat naa leen beneen ne leen jugement bi du am Ousmane Sonko jugement bu amee Ousmane Sonko moo falu def jugement bi raxas boppam setal boppam atte bi du am déggu leen ma wala dama ne atte bi du am ma waxaat leen ko ma ne la atte bi du am projet bi du am waaye yéen doo leen dégg wala lu Baye Fall ba naan laay la laa yéen doo leen dégg wala projet bi du am atte amu fa dinañ ko dawal ba septembre 2023 ñu sànni fa kayit dem seen yoon dem ci élection ya atte bi du am xanaa Ousmane Sonko falu créer procès setal boppam bu ko deful duñ ko musa setal dañ ko dul atte noonu lañ koy bàyyee à 6 mois des élections ñu arrêté ci du dugg kaso atte bi du am dégg leen ma déglu leen ma dalal leen seen xel yi loolu ballon de sonde li yéen la ñuy foowee di xool ba xam tàng ngeen wala ba léegi da ngeen sedd wala est-ce que duñu booy dee yi rek ñoo tàngoon lan la ñuy xool di leen gololoo duñ ko tëj te atte bi nee naa leen du am man programme laa leen di wax agenda laa leen di wax kon nag dalal leen seen xel yi donc Mathiam moo doon coordonné lépp numéro baa ngi nii bi mu doon woowee ñaar la yor privé ak numéro bi 00 347 77 47 33 01 procureur déglul numéro Mathiam bi mu doon woowee suba ak ngoon mi ngi ci brigade ba nag Mathiam saa yu ñu wootee ma ngi ci brigade ba di taxawaalu ak otoom moom Mathiam dara tardé wu ko dara rëccu ko 00 numéro spécial la 347 77 47 33 01 day mel ni numéro Espagne comme numéro Espagne numéro spécial la ak numéro privé moom moo doon woo Ndeye Khady ci téléphone naan ko bàyyil mu sedd ñu jox la moo ko doon proposé ay 11 millions derrière nag kenn moom amul dara sàcc la teg ko tuddil la jaay na drogue lu ne def na ko Paris fu ne instant yi mi ngi Amérique nii mi ngi Amérique day jaabante rek moom tamit sàcc la takkatu dil la mafia la chasseur de prime la numéro masqué bi woo na Ndeye Khady ci 00 347 bi woo na ko ci numéro masqué bi
ñaar yëpp la ko woo du numéro Espagne numéro masque numéro spécial la fu nekk ni boo wootee dana tin jamono jii nii duggal waa ji ñëw na damaa wax rek mu ñëw mu ne oui boîte vocale la dugg tin lay def boobu mu ak mu ngi ko moom moo ko doon woo Mathiam moo ko doon woo nee naa leen film bi yëpp Mamour Diallo man Mamour Diallo wala ngeen warul bàyyi sax mu toog ci jàmm Mamour Diallo moo taal dëkk bi nii lii lépp Mamour Diallo la ndax ndax aigri ndax lu mu jàppeloon Ousmane Sonko ca impôt et domaine Mamour Diallo lañ nit man da ngeen koy fàtte mais xanaa xam leen moo taal dëkk bi Mamour Diallo moo indi lii lépp lu ñuy dund lépp Mamour Diallo la c'est que Mamour Diallo moo warul am jàmm ci réew mi la ma soxnaam si di wax naa ma jàpp ci ngir yàlla Mamour dafa feebar te bu mu déglee sa vidéo bi weekend bi yëpp nalawul dafa gën a feebar ma ne ko ma koy rey ma koy doggali laa ko ma koy doggali nga naan ay Mamour rey doomu jàmbur yi nga naan ma ay dafa feebar dama koy doggali déet waaye dimbaleel ma ne ko dama naa doggali sa jëkkër ji de da ngay dof la rek toogal foofu Mamour daa gën ñu mu rey Mamour daa gën merde bi mu causé sénégalais nga may wax ay waxu dimbaleel ne dafa xaw a feebar rek dama koy doggali toog leen foofu xaalis bi yëpp Mamour Diallo ko financé Mamour Diallo Mathiam du woote te Mamour Diallo waxu ko ba ñuy interroger te gendarmerie Ndeye Khady Mamour Diallo moo wax moom Mathiam moo koy proposé ne ko 11 millions ne ko 15 millions ne ko 20 millions yooyu noonu Mathiam di woote entre 00 347 77 47 33 01 ak numéro privé bi ci la doon jaabante koo koy Mathiam Mamour Ba Thiam chasseur de prime kon nag Mamour Diallo warul am jàmm dëgg warul am jàmm Mamour Diallo moom vraiment warul am jàmm moo tax élection fipp bi mu taal këram dem di ko jiiñ ay booy Pastef yi moom la de moo taal këram moom ci boppam 94 milliards sa waay xanaa xamoo 94 milliards mu ngi ko taalal biir Dakar ba mu fees ñëpp di ci dox 94 milliards ah mun nga ko lal Dakar ba ñëpp di dox ci ay billets ay 10 000 94 milliards Mamour Diallo warul am jàmm dëgg warul am jàmm da ngay gis ngeen di wax Sidi Mouhamed Mbaye mais Sidi Mouhamed Mbaye c'est vrai mais Mamour Diallo lépp moom la donc merci beaucoup sama gars yi nu ngeen traqué Sidi Mouhamed Mbaye passeport diplomatique mi ngi ñibbi Sénégal weekend bi wala début semaine bi waxoon naa leen nit ne leen Ousmane Sonko déggoon naa semaine bële ñu ne Ousmane Sonko dañ koy interroger te yaakaar naa seetaan ngeen ko déglu ngeen ko dama doon liggéey nag seetaanuma ko te waxoon naa leen ko newoon naa leen après 4 avril lañ koy interroger après 4 avril dans la semaine dina def 4 avril dinañ ko interroger entre le 7 8 wala 9 Ousmane Sonko dina wuy ji mais du doon dara moo tax mu wax leen loolu Ousmane Sonko boo leen gisee mu wax leen ngeen dalal seen xel sama gars bu leen dem man maa leen ko wax Ousmane Sonko xam nga fekkee moom bu mu waxee yéen barke alxuraan seetaanu ko ma ko billaahi dama dégg ñu naan nee na buñ dem dama ko gis ci publication yi bu leen dem sama gars affaire yaa ngi jeex dañuy ñëwaat ñu dem kalaat ko comme man Instagram léegi mayetuma lu dul benn une heure mu dagg ko nañ continuer parce que dafa bëri lu ñu war a wax ak dil yeeg nan la lu gouvernement bi di préparer instant yi pour éliminer ñu Akhenaton Mame Sène Mollah Morgun seen ñetti tur yi moo nekk pale jamono jii traque yi naa leen wax nañ leen di traquer ñi ngi nekk. Abonnez-vous sur notre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.